aousubillahi min seytaan rajim bismillahi rahmani rahim asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu mbokki ahibal xadim li nusrati dinil xawim mbokki Sénégal ñoo ngi leen di nuyu leen siyaar bu baax tey jii ñu ngi fii ci pakk bu sel bi bu xatal mubaarak di waajal bés bi nga xam ne nii mooy bésu Serigne Touba bi di màggal gi nga xam ne nii mooy màggalu Serigne Touba gi Serigne Modou Moustapha jëlewoon fii Serigne Touba yóbbu ko Touba motalal ko yéenam yi nga xam ne nii mooy pas-pasam ci dëkkam bi nga xam ne nii moom la gënoon bëgg tey jii nag ñu ngi fii jàkkaarloog Serigne Bassirou Diong Murid Sadikh bi nga xam ne nii moo fi nekkal comité bi saytu wàllu màggal gi ci fii ci Njaareem ci section bu Diourbel ñu jàkkaarloog moom tey jii mu fas yéene ñoo wax li nga xam ne nii ñoom noonu lañ préparé màggal gi ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum commission boobu noonu sëñ Bassirou mu mel ni yaa ngi jàkkaarloog Ahibahil Khadim TV naka ngeen préparé màggal gi yéen waa commission boobu. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Ibrahima ñu ngi leen nuyu ci leen ziar bu baax di rafetlu liggéey bi taxawaay yi nga xamante ni amal ngeen ko ci booba ba léegi diirub bi weer wi teroo ñu liggéeyee yëpp waaye mu mel ni rek waajtaay yu ñu ko waajal mooy waajtaay yi nga xamante ni moom la sëriñ bi bëgg ñu waajal ko màggal gi ci waajtaay yu am solo yu jàppandi te tolloo ak ni ko sëriñ bi bëggee ci yëpp yuy aju rek ci wàllu màggal gi taxawaay yi ca war a am yëpp commission technique yi nga xam ne ñoom lañ ko dénk ak comité bi nga xam ne saytu liggéey bi màggal gi def nañ ci ay taxawaay mu mel ni rek bi ñu jógee ci ansora bi waajal préparatif don de sang yi ak la ca aju lépp attendre nañ 100 postes yoo xamante ni jëm na ci yun may hôpital Lukke jóge ca waajal arrivée des sections yi bàyyi ko ci gox yu uute te fasanti ko ñu teew fi ñu defal leen ay teraanga ànd ak ñoom gunge leen bañ demaat ba Touba tey jii nag ñuy waajal section bi ngir mu dem Touba waaye jàppal ne rek waajtaay yi fi jaar yëpp ñu ko waaje ba yooyee jag yu ko raw lañ jël ci waajal ko ci section bi ngir mën a am ci ngërëmal sëriñ bi yaakaar naa ci kàddu yi daal waajtaay yi moom foofu lañ ci tollagum te liñ ci waajal lépp ci ay xéewal yaakaar nañ daal dana dem na nga xëy noonu lañ ko bëggee lañ ci waajal ci wàllu liggéey yi ak ña ko war a def yaakaar nañ lépp dana mel ni nga xëy noonu lañ ko bëggee. waaw mu mel ni seen Bassirou ren ji màggal gi dafa gën a ala daw mi because moom ak baa ji doon waxee muy dëppoog centenaire Seexul Xadim ci Touba mu mel ni mbooloo mi dafa gën a yokku te ma gis ci pas-pas boo xamante ne nii yéen programme bi ngeen ci yor ngeen ko ci secret bi nga xam ne nii moom ngeen doxale bo li nga xam ne nii mooy màggal gi ngeen jekkoo ko noonu ak arrivée des sections kenn ku ne gis na mbooloo mi nga xam ne moo fi daje man bi ñuy ñëw sax damaa doon tiit ndax waajtaay wi ndax dana leen mën a satisfaire dama gis ne lépp taw feexe ban secret ngeen jëfandikoo bo woowu noonu ngeen mën cee jekkoo. waaw loolu secret bi benn rek mooy gëm sëriñ bi ak wóolu ko rek waaw gëm sëriñ bi ak wóolu ko ak yaakaar ne lépp loo xamante ni bëggug sëriñ bi la rek taalibe yi dañ ko war a def kéem na ko sëriñ bi bëggee waaw la ca des nag mooy pas-pas la bu dogg ak jëwriñ yi nga xamante ni ñoo ne ci kanamu liggéey bi di li war suñu diggante ak liggéey bi fu ñu toll te dañu xamal ne kat dara lu waaye mën a jëf ci àdduna lu liggéeyal yàlla amul solo te bis bii day bis boo xamee nii lépp lu ci waay def rek mel na ne ci loxob sëriñ bi nga ko def ndax buñ ne tey mooy téeméeri at yi sëriñ bi ñibbee Touba ca dëkkam ba mu bëggoon dëkkaaleeg boroomam ñu di ko màggal yaakaar naa ni lépp loo xamante ni rek moo war a jëm ci taxawaayu bis boobu suñu borom dana ko jàppandal ndax na tax mu di ko jàppandal mooy kin koy defal moo toll noonu ci boroomam waaw moo tax bisub tey bii fanaani Touba moo gën fanaani beneen bis bu dul bisu tey bi Touba ndax boroomam waxoon na ko ne bis bi saa bu ñëwatee ruu yi laa soxla Touba waaw suñu demee nag ba mu am téeméeri at ci kaw suuf ñun suñu borom dogal ni tey moo nekk téeméeri at bi yàlla dogal ñu fekke ko te gëmuñu ne dañ ko fekkewaat kon bépp taalibe buy wax ashadu an la ilaha illallah war na dem ci bis boobu fanaan fa ñaan fa ay soxloom ñaan fa ay jubluwaayam ba lépp loo xëy ne ak bëggam na suñu borom jàppandal ko jàpp naan daal bis bi moom na ko suñu borom bëggee noonu la amee lépp luñ ci waajalit ci nammeelu suñu borom la sottee waaw. waaw mu mel ni lépp luñ ci waajal suñu borom jàppandal na ko ci ndimbalub sëriñ bi
dañuy sant yàlla kon bu baax a baax ci wàll woowu di la jaajëfal bu baax sëñ Bassirou ci taxawaay bi benn kaddu ngay tàggatoo ak looy soññee ci mbooloo mi pour ñu gën a laxasaay waat. waaw kaddu tàggatoo yi moom mooy sant sëriñ bi rek sant jëwriñ yi bokk ci biir liggéey bi ci yombal gi ak jàppandal gi nga xamante ni mooy am ci taxawaay ndax ànd mbooloo yërmande la te yërmande jooju dañ koy gis jamono bu nekk suñu diggante ak mbooloo mi di sant suñu yaay booy yi nga xamante ni ñoo nekk si mbooloo mi muy Ahibaahil Khadim Femme bu mag bi ak bu ndaw bi yëpp di sant Ahibaahil Khadim homme bu ndaw bi ak bu mag bi yëpp di ñaanal kilifa yi di ñaanal ñëpp si bokk ci Ahibaahil Khadim rek yàlla suñu borom defal leen jàmm di ñaanal leen yéen ñi nga xamante ne yéen waa Ahibaahil Khadim TV yàlla suñu borom def ko rajo bu mag def ko télé bu mag ci barkeb Cheikh Moustapha Mbacké Nimboji di ñaanal Serigne Moustapha mu yàgg fi lool te wér lool nag waaw ba naal yi mu ama liggéeyal Sëñ Touba ñu ànd ak moom laxasu topp ci ginnaaw ndax ñun amuñu kudul Cheikh Moustapha bëgguñu kudul Cheikh Moustapha yaakaruñu kudul Cheikh Moustapha kon yàlla nañ yàlla bàyyeeg moom te yàggal ko suñu kanam ba lépp lu ñu am ñu jox ko waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw mu mel ni tey ñu ngi nii jàkkaarloog ko Serigne Aliou Diaw di suñu jëwriñ ci liggéey bi bokk ci section bu Njaareem yor jiite daayira bu Sàmbe jàkkaarloog moom ci télé bi di Ahibaahil Khadim TV Baye Aliou nu ngeen dundee màggal gi ak nu ngeen waajale màggal gi ci centenaire bi nga xam ne nii moom lañ nekk nii. waaw jërëjëf Cheikh Ibrahima noo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen sargal di leen ñaanal itam nag ci bés bii nga xam ne mooy bisu Cheikh Moustapha bi muy loo xam ne lii wax dëgg yàlla ñun ñoo ngi koy dundin boo xam ne yu wax dëgg yàlla lépp rek dafa doon ci ñun maanaam xarbaax ak kéemaan xëy na màggal gi nag at mu jotaa bu ñëwee rek ñu ne màggal gi mosu fee am waaye goog ren gi nag li tax mu gën cee dawati yaram mooy daje gi nga xam ne gi daje na ko ak centenaire u Cheikh Ahmad Bamba nga xam ne mën na maa wax ne waxuma la Sénégal waaye adduna bi bépp foo dem tey ñi ngi ko fay màggal rawatina nag fii nga xam ne fii la cosaanoo woon fii la defee li mu defee lépp dajante ki nga xam ne kii itam moom la ñu duppee Cheikh Moustapha Karim moomee mu taxawee tànk yooya mbaa sax yu ko raw kon nun ñi nga xam ne ñii nun dañoo nekk ci ak keppaaram wax dëgg yàlla duñ man rafetlu ko bég ci nag lool nag ndax dafa mel ne rek nun ñii lañ ko defal di ñaan nag rek yàlla yóbbu nu ci jàmm nu màggal ko ci jàmm ak salaam dellu wàññeekuwaat ñibbisiwaat ci jàmm ak salaam kon daal Cheikh Ibrahima xanaa ñu këfinagun foofu rek ba leneen looñ ciy dolli rek ñu dolli ko ci. waaw jërëjëf Ba Aliou mu mel ni waa Sàmbe moom waajal nañ màggal gi bu baax a baax fañ ci doon taxaw yëpp yaakaar naa taxawaay bi mbooloo mi nga xam ne nii moom nga jiite di Ahibaahil Khadim bu Sàmbe wax dëgg yàlla seen taxawaay am na Pastef bu baax a baax ñun ñi nga xam ne nii ñoo fay secrétaire général ba ci nekk ci sa wet xam nañ bu baax taxawaay bi nga xam ne moom nga ci am waaye nan ngay ñaax tout tànk yi ak mbooloo mi nga xam ne nii moom nga jiite ban yan ñaax nga leen di ñaax pour ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi. jërëjëf sëñ Ibrahima loolu nga wax dafa mel ne yow da ngaa soqal bi sax sama lanc ndax loolu bokk na ci li nga xam ne lii bokkoon na ci samay nisar lu yàgg ndax tout tànk yi mën na maa wax ne daanaka lii ñuy yëngatu lépp ñoom ñoo tax ndax lii nu yanu lépp yàgg ci seen loxo lay mujj Sàmbe nag mosuñoo des ginnaaw ci taxawal li nga xam ne lii moom mooy Ahibaahil Khadim di ko dundal donte nag jamono ji egg na foo xam ne fii xaw naa métti ci côté waaye nag teewul wax dëgg yàlla ñoom itam ñu ngi ciy bay seen waar bu baax a baax ak li muy dajeeg jamono yi nawet bi liggéey bi tàmbali teewut ñoom ñëpp bi ma leen ko waxee ñoom ñëpp mobilisé wu nañu ba li ëpp ci ñoom wax dëgg yàlla am na ci ñoo xam ne ñi ñëw nañu fii fas yéene ànd ak convoi bi fas yéene dem ca màggal ga am na ci ñoo xam ne ñi it ñëwuñu fii ci convoi bi waaye ña nga jaare noonu ñoom jiitu ji nu Touba ca fa ñuy daje ji muy loo xam ne lii wax dëgg yàlla lépp damay dellu ci li ma doon wax léegi rek ne loolu lépp li ko waral mooy pas-pas bi nga xam ne bii Cheikh Moustapha amoon na ko ci ku tedd ki loolee mooy dox ba nëgë ni rawatina nag lii nga xam ne moom la dajal muy centenaire u Cheikh Ahmadou Bamba bii kon xanaa rek di gën a sant di gën a ñaaxaat di leen gën a wax nag ne waa yëf yi moom
du yëfi kenn yëfi ñëpp la kon kenn ku nekk am nga ci sa part de responsabilité boo xam ne bii yow yaa ko ci war a góorgóorlu ndax mbir mi kat du loo xam ne lii dañ naan gisuñu ko waaye lu ne fàng la ñëpp teg ci seen bët yàgg nañ koy gis kon nag ñun ñëpp dañoo war a gën a laxasaayuwaat fas yéene nekk ci gannaaw Cheikh Moustapha fas ko yéene liggéeyal te xam ne luñ ci def rek suñu bopp rek lañ ko defal baax na jërëjëf sëñ Ibrahima. jërëjëf Ba Aliou mu mel ni kàddu yi am na solo macha allah yal na ci dëppook ngërëmal sëriñ bi lépp luñ ci mëbët rek suñu borom defal na ko ci barke sëriñ bi jërëjëf. waaw mu mel ni ñu ngi jàkkaarloog sëriñ Bara Faye nekk jëwriñu Bufel daayira bu Bufel ci Ahibahil Khadim mu mel ni moo jiite tam toolu àllarba bi nga xam ne nii moo nekk Bufel Baye Bara naka la waa Bufel waajale màggal gi ak taalibe yi nan lañ taxawee ci màggal gi. auzu billaahi mina sheytaani rajiim wala hawla wala quwwata illaa billaahi al-aziim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. waa Bufel day niñ ko waajale niñ ko daan waajale waane ren nag dafa raw ndax buñ nee centenaire téeméeri at yoo xam ne sëñ Touba mu ngi koy dund ak yonent bi ñu war ko màggal bés ni ki ten nañ ko waajal boo xam ne bu mucc ayib la képp koo xam ne mu ngi ci daayira bi te amul ngant ñëw na pour dem màggal gi Touba ndax loolu mooy sunu njëriñ tey ak ëllëg dañoo amul kenn ku dul sëñ Touba amuñu kenn ku dul sëñ Modou Moustapha amuñu kenn ku dul sëñ Moustapha Mouhamed kon buñ wootee rek ñun amatuñu sago dañoo war a dem teew niñ ko bëggee teewee ci jàng alquran ci salaatu ala nabi ci muslu ci seytaane musu ak bala xasaayid luñ ci mon ñu def ko ci ndax loolu la bés bi laaj ndax bés bu màgg bu mel nii dootu am ci ilaa yow mi diini kon nag bu yàlla taxee nga tombe ko loo si mon ci jaamu suñu borom da nga ko cee war a def waaw loolu daal laa amagoon lu may tontu ci laaj bi ngay laaj. naka la waa Bufel maanaam yaa ngi ne yaa jiite toolu àllarba bi toolu àllarba moom jamonoy Cheikh Moustapha la woon ba nga ne si waa Bufel ñu ngi wéyal di liggéey seen tool àllarba kon mu ngi mel ni seen pas-pas jugu fa kon toolu àllarba ban secret ngeen ci am boo xamante ne moom ngeen ciy dunde ci dundal mbooloo mi bu ko defee nga def tàggatuwaale incha allahu rabbi. toolu àllarba bi day daf di toolu àllarba boo xam ne ba ko sëñ Modou Moustapha santaane ci bi ñuy fondement jumaay Touba ja mu joxe lettre ba mu ñëw baa ko njéeme ci ku ñuy wax sëriñ Magay Maram Ndaw di nekkoon taalibe sëñ Touba moom moo fa ko sampoon boobu ba léegi béy nañ ko ak sunuy baay ànd nañ ko ak sunuy mag ba tey bés bi ni ko tey ñun ñooy jawrin bi amul nuñ ko fonkewul nag ndax mooy sunu njëriñ tey ak sunu njëriñ ëllëg mooy sunu bunt itam ci liggéeyal sëriñ Touba bu nawet bi xasee taw bara ñoo jiyal kenn dañoo jiyal sëñ bi ba pare kuy jëm di door a ji sa tool door a ji sa tool te buñ ko jiyee bés bu mu tawee buñ ko jiyee dimanche du njëkk ba bañ koy bees dimanche bu ñëw rek tool arab ba kaw amatul publicité amatul la góor ak jigéen mag ak ndaw noonu lañ ko jàppee joxoon nañ ko sëñ Modou Moustapha jot nañ ko Gaynde Fatma jot nañ ko sëñ Mbàkke Soxna Lo ba alhamdulilah sëñ Moustapha Ndiagne ren rek indil nañ ko toolu àllarba bi te mu soññ ñu gën ñoo soññante ndax nag toolu àllarba bi baa ko njéeme daf di spécial fu nawet bi taxawee buñ ko béyee keroog mu taw loolu nag dañ cee am ay firnde yu wéer looloo tax tool bi àllarba moom duñ ko fonke wuñ ko leneen lu dul am na solo daal ci ñun bu baax a baax jërëjëf waaw. macha allah Baye Bara kàddu yi am na solo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax seen taxawaay rafetlu nañ ko soññ ngeen ñi nga xam ne nii ñoo nekkut ci wàllu woowu noonu mu mel ni ngeen ci génne macha allah sant nañ leen gërëm nañ. li ñuy wax ne li sax ak li ñu taqal du benn loolu pour ndaw ñee tax ma di ko waxte ndax yi fekkaate dafa bari mais nañ xam ne li sax ak li ñu taqal du benn liñ taqal booy faxas muy dem li sax nag dafa sax te sëñ Touba mi sëñ Modou Moustapha Ndiagne dafa sax dak kon loolu ndaw nañ xam loolu bu baax a baax jërëjëf. macha allah Baye Bara macha allah kàddu yi am na solo. waaw ba tey ñu ngi jàkkaarloo ko sëñ Ibrahima Ndaam sëñ Ibrahima Ndiaye bu Ndaam jiite section daayira bu Ndaam sëñ Ibrahima ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di nuyu waa Ndaam sëñ Ibrahima naka ngeen waajtalee màggal sëñ Tuubaa gi nga xam ne nii ren jii dafa tombeek téeméeri at naka ngeen ko waajale yéen waa Ndaam. ñun waa Ndaam day wax dëgg yàlla
waaj nañ ko bu baax a baax a baax ndax yàlla dogal na sax man duma président bi Abdoulaye Lo mooy président ba waaye dem na sëñ Basirou Lo mooy trésorier bi mi ngi ci biir moo ne ma ginnaaw yow yaa fa ne demal nga teewal leen man maay communication bu ndaam man maa ko yore waaw maa ko yore daje nag ñoom comme kee daa xaw a sawara di moo tax mu ne ma demal nga waxal ci président bi boo demee nga wax ci loolu rek laa ci waxe waaye ñun moom wax dëgg waaj nañ ko bu yàgg di sant ki nga xam ne moo tax mu waral bis bii ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanit sëñ Moustapha Ndiagne mii taxawaayam yàgg bu baax a baax ba lépp lu mu naal ci yoonu sëñ Tuubaa bi rek saa borom eggaleel ko ci kàttanam te defal ko lu kawe njortam loolu moom ñu ngi koy sàkku di ko ñaan di ñaanit ci daayira bi itam saa borom def ci tawfeex bu baax a baax a baax a baax ndax lii moom wax dëgg yàlla xol bu sedd rek lañ ci jëlee ndax ndigal moom dañoo wax ne heure boo ko déggee rek amatoo toogaay kon ñun ñi ngi sant daal ñun amuñu leen lu ñu wax xanaa di sant sëñ Moustapha ak njabootu sëñ Cheikh gépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaw te daayira bi itam ba mu ko santaanee ba nëgëni sii lam ca santaane ñun waa Ndaam day wax dëgg yàlla ña nga cay góorgóorlu luñ man lu ñu dégg it muy aw sas wala luñ mën a doon it trésorier bi sax du xaar daayira di am te daal di ñëw teew si fekke si réunion bi bu amee lu mu joxe mu joxe ko bu dikkee doog koo wax waa mbooloo mi ñun moom loolu moom wax dëgg ñu ngi sant sëñ Moustapha bu baax a baax te xam ne daal depuis mu taxawaleel Ahibahil Khadim bi ba léegi wax dëgg yàlla amuñu sooxe kon ñu ngi koy ñaanal taxawaayam yàgg bu baax saa borom wéral ko bu baax a baax a baax loolu daal ñu ngi koy sàkku bu baax. amiin sëñ Ablaye léegi dafa mel ni Ndaam ñoom moom dañoo seen pas-pas dafa jéggi dayoo ndax feeñ na ci section bi saa yi suñ ñëwee bokk na ci ñi nga xam ne ñii ñoom ñooy njëkk a joxe seenu sas maanaam sas bu fi teew moom Ndaam moom mention spéciale ci ñoom ban secret la waa Ndaam yor bu ñuy doxee boo xamante ni ban secret la waa Ndaam yor bu ñuy doxee boo xamante ne nii sas bi moom kenn du leen ci jiitu. secret bi de du dara lu pas-pas rek secret bi daal pas-pas dong la daayira bi ñor leen ñu def ci seen pas-pas ndax sas yi xam nañ waxtu wu nekk sas wi heure bi nga xam ne moom lañ ko war a joxe xam nañ ko ba duñu bett loolu dong la waaw dañuy njëkkanteeg moom ba duñu bett rek loolu rek la. fi jàkkaarloo ko suñu baay Modou Faye di vice président section bu Njaareem doon jàmbaar ju am Pastef ci liggéey bi mbooloo Ahibahil Khadim ràññeeku bu baax a baax ci taxawaayam ci kanamu sëriñ bi Baye Modou section bu Njaareem naka lañ waajale màggal gi nga xam ne nii mooy màggalu Serigne Touba gi fii ci Njaareem. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu si Ibrahima ñoo ngi sant baax di suñu borom tabaraka taala ci dogal gi mu dogal ba ñu nekk taalibe Cheikh Modou Moustapha ñoo ngi sant yàlla baax ci loolu. Mbaye Thiaye Mbaye bi mu ngi mel ni Fatiha rek dañu ko mokkal léegi yàgg nañ ci lool ni ko doon waajalee dañ koy waajalee teel a jóg def li ñu war a def mooy teg joxe sas waajal lépp li ñu war a waajal borom ci wàllu organisation ci communication ci finance ci lépp rek waaj nañ ci ba jekk ndax daa mel ni alxuraan daal Fatiha la ci ñun dégg yàlla yàgg dañ ciy dox yàgg na te macha allah sant nañ ci la baax a baax wasalaam. Baye Modou mbaa section bi ren jekku nañ sas yu bu baax a baax ba am na yokkute bu baax waaw macha allah sant na bu baax a baax sas bi jekkoon na ko bu baax a baax jekkoon nañ addiya yi itam fii moom dañ sant yàlla bu baax rek ndax xam nañ ne Njaareem dëkk bu xaw a doy waar la ci comme économique waaye xol yi moo nangu xol taal bi ñoo nangu lool tax na lu ñu laaj rek dañ koy teel a def ndimbal moo fi am waaye du mën waaye nag ndimbal am na lépp li ñu war a def ñu ngi koy def lépp li ñu war a def jekku nañ ko jekku nañ magal bi jekku nañ waajtaay bi jekku nañ daal gan yi démb ñoo ngi waajal tey ziyaare bi enveloppe bi di waajal sunu dal fa ñu dal ci Touba waaye lépp jekku nañ ko macha allah ñoo ngi sant bu baax a baax. macha allah Baye Modou jërëjëf kaddu yi am na solo léegi yan kaddu ngay tàggatoo ngir soñ tout tànk yeeg mbooloo mi ak oto yeeg yoon weeg yoon ci soñ. waaw kaddu yi mujj dégg la ñu def ndànk rek bu dàqoon dara yàkkamti woon dara li ñu bëggoon am na ko ba noppi kon def ndànk rek ba eggale ko ci jàmm di sant ñëpp nag ci taxawaay yi nga xam ne rom nañ ko dem yaakaar lool ci suñu kanam
di ngeen dox ci wane ko mu jàll moo daal suñu xel ci suñu kanam ngeen góorgóorlu baax ci dem ci jàmm ñëw ci jàmm bu kenn doublé dan ñëpp dégg ndigal kenn ku nekk li wax defal loolu te xam ne ki la ko wax itam ñëpp ñoo ci yem dina bëgg mu baax rek moo tax ku lay wax rek na nga ko xëjoo te jëf ko ndax ñu bëgg rek lépp baax ñu am zéro faute dem ci jàmm ñëw ci jàmm yal na ko yaa dogal si bak Cheikh Amadou Moussa Mbacké. ñooy jàkkaarloog Serigne Sidi Gueye Serigne Dieye mi nga xam ne moo jiite commission bi nga xam ne nii mooy commission accueil et hébergement organisation waaw mu jiite commission organisation moo ëmb yooyu yëpp accueil organisation accueil hébergement yooyu yëpp commission organisation moo ko jiite waa organisation naka ngeen waajale màggal. baax na jërëjëf sëñ bi ñu ngi lay gërëm bu baax ci question bi nga xam ne moom nga ñu posé di leen ziare bu baax ci seen liggéey bi ni ngeen koo doxalee ren wax dëgg yàlla nekk na liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la boo xam ne yokk ngeen ci ay innovation yoo xam ne daawul am ñu gis ne ren liggéeyu màggal gi yokk ngeen ko ci loolu nag danañ ci sant bu baax di leen ci gërëm day wane ne rek kenn ku ci nekk fi nga féete yaa ngi jéem a bay sa waar di yokku liggéey bi loolu am na solo li nga ma laaj nag ci question organisation bi ni ma ko waxee woon démb rek ci arrivée section yi mooy Njaareem moom ku ne xam na ne dafa am loo xam ne da koy wuute ak yeneen barab yi mooy Serigne Touba bi nga xam ne moom lañ màggal fii la def fukki at ak juróom-benn jóge fi ñu yóbbu ko Touba yaakaar naa loolu day am ay njeexantal ci organisation bi nga xam ne mooy organisation bu Njaareem loola feeñ na ci démb rek bi fi waa Dakar yi jaaree ci arrivée section yi ak Mbour ak Thiès ak Fatick ak fu ne jaar nañ fi démb yendu fi ñu dalal leen loolu mooy organisation bi nga xam ne mooy jiitu màggal gi ndax loolu mooy li nga xam ne mooy jiital màggal gi yàlla dogal na it daanaka lu war a mat ñaar fukki biis jaar na fi ak ay particuliers yu ñu àndal yu mat ñaar fukki particuliers ak juróom lépp ñu jox leen ñu xewlu jox leen ay dalwaay yu mën a dal jox leen ñu naan jox leen lépp loolu nag liggéey la boo xam ne liggéey boo am solo boo xam ne du liggéey boo xam ne da ngay xëy rek def ko waaye day nekk liggéey boo xam ne da nga koy waajal ci ay daje ci ay réunion ci ay waxtaan ci ay jokkoo xalaat yoo xam ne mooy tax yooyu yëpp mën a ànd yàlla dogal na biñ ciy génnee ñu gunge na leen bañ dem Touba ñu ñëw tey ngir waajal nag ñun sunu bopp muy section bu Diourbel yëpp pour yan pexe la ñuy def ba dem Touba ci benn ci ak teel waaye ci tenue mancé waaye ci organisation boo xam ne it dana nekk organisation bu am solo moo tax lii lépp maanaam ci organisation bi ci la bokk gis nañ ne bi ñu xëyee ba léegi ñu ngi fi njëkk a dalal gan yi nga xam ne ñooy gan yi jógee ci àll bi muy section yi nga xam ne ñoo wër Njaareem ñoo ñëpp ku ci nekk dalal nañ la wax dëgg yàlla nga am ci taxawaay yu am solo loola nag day feeñal rek yitte yi nga xam ne organisation bi ak surtout section bu Njaareem jox na ko yitte màggal gi ndax at yi yëpp. Sëñ Sidi mu mel ni ci pas-pas ngay waxee mu mel ni ci pas-pas ngay waxee mbooloo mi man li ma gën a yéem ci li ma gën a jaaxal mooy organisation seen taxawaay démb ak tey jii ak li jiitu loolu damaa gis ne yokkute dafa am ci liggéey bi bu baax a baax a baax boo xamante ni waa organisation feeñal nañ ko ci pas-pas ndax ku gis mbooloo mi fi teew démb section yi fi jaar yëpp te ngeen teeral leen jox leen ñu xiwlu ñoom ñëpp kenn ku nekk boole leen ko jox leen ay boissons ak ay ndox ñu naan ba seen biir fees tey jii ngeen defe ko noonu fii ci biir section bi nii bati sëkk rek ngeen yor te fas yéene ko gonte incha allahu rabbi jox ko ay def ko ay teraanga yoo xamante ne moom ngeen di jëf jox jullit yi ñu xiwlu. waaw loolu sax su ma yeboo ma ne la dafa jiitu sax ñaari xew-xew yi mooy ku ne xam ne organisation bi mi ngi démarré ren ci centenaire bi foofu la démarré nga gis ne amuñu benn arrêt biñ jógee centenaire bi dañoo dal ci arrivée section yi jógee ci arrivée section yi dal tey ci màggal gi loolu nag secret bi du dara lu dul ay jëmm yoo xam ne danoo àndandoo di nos di nocc di tënk guddeeg bëccëg ndax su ma ne la depuis 2 mois liñ fi am ci ay réunion ëpp na ñaar fukki réunion ak juróom daanaka semaine bu nekk nañ ci réunion 3 fois loolu yëpp di wane ne kenn ku ci nekk ndax man su ma jiitee organisation bi ci
ci daayira bi ñu nekk mais Cheikh Mbacke Thiam da ko jiite ci section bi wàccee liggéey bi yëpp nag sama kaw ma am ci nag ay sous commission yoo xam ne dama ànd ak ñoom lu demee ne ak i hébergement nga xam ne gan yi fépp fu ñu mën a nekk ñoom ñooy ne dalal teeru leen dalal leen am restauration boo xam ne ñooy toggal gan yi waaye am sécurité boo xam ne kaaraange mbooloo mi ñoom ñooy di saytu loolu nag bu amee waxtaan bu ci amee rek mooy waral organisation démb bi mucc ayib ndax bëri na ñoo xam ne ci njaareem ñu ngi koy coow benn ci am na ñoo sax ne da interpellé nañu ne ma li fi jaar dem ci oto naka ngeen fexe ba ñëpp xewlu ñoom nee nañ ñoom loolu daf leen a jaaxal may leen nag xañ na loolu dina jaaxal nag keneen ku dul yéen parce que soo nekkul ci biir organisation doo xam loolu ndax mbooloom lu mat ñaar fukki bis bu nekk juróom-ñaar fukki nit loolu defe naa boo ko xayma mbooloo mu bari la waaye dañoo étudier woon li ñuy togg ndax mbir boo ci dugg da nga koy natt dan ne il faut ñu togg loo xam ne 10 500 personnes mën nañ cee lekk te 10 500 personnes pour mu teew fi du yomb loolu mooy fi li ñu togg démb 10 500 personnes ñoo ko war a xewloo waaw te loolu moom su ko eggul rek da ngay wóor ne kon li nga togg dana mat loolu nag ci ay études la nekk loolu nag da nga koy saytu mais waaye doo xëy rek togg loolu xañ na mbooloo mi mën na dal sa kaw dèjà nga ëpp wala mu manqué loolu nag daluñu mooy ay jëmm la yoo xam ne daal danoo nasu di daje guddeeg bëccëg di tënk te li ñuy tënk yi saa su ne it ñuy fexe ba kenn ku ci nekk li ñuy tënk ngay doxee loolu di ko waxee moo tax biñu dajee liggéey bi dafa yomb parce que liggéey bi dafa mel ni ñun dañ cee jaar rek dafa mel ni dañu tari rek jàll parce que day wane ne mbooloo mi ñu nekk nii dafa nekk mbooloo moo xam ne xañ na dañ leen a tàggat ci liggéey mais tàggat nañ leen ci ñu xam mbooloo ak ñu xam circonstance bu ñëw rek naka lañ ci demee moo waral démb même lu mbooloo mi bari duñ ñu bett ndax fàggoo nañ ko te xamoon nañ ne it rafetoon nañ njort ne ren liggéey bi dina gën a ubbeeku ndax centenaire bi fi jaar moo tax xamoon nañ ne même section yi dana dolleeku te gis nga daaw su ma juumut ay 10 bis ñoo fi jaar jàpp 15 mais ren dafa dem ba 20 nga gis ne kon liggéey bi noonu yokkoo Dakar it noonu la amee yaakaar ne bala ñu départ fii dina gën a yokk moo tax daaw gis nga fii ci section bu Diourbel juróom-ñetti bis lan yeb daaw te ren ñu ngi ci fukki bis ak ñett moo fi taxaw nii. kon loolu wane na ne liggéey bi day yokku kon saa su ne nañuy waajal jëmm yi di waajal liggéeyu organisation bi te xam ne saa su ne rek mën na yokku waaw loolu laa ci doon tontu. macha allah organisation seen taxawaay rafet na macha allah li ngeen di def ci xam-xam ngeen ko teg kon lépp la ngeen ci def rek yal na ko sëriñ bi gis ngeen am ci ngërëmal sëriñ bi kon yan kàddu ngay tàggatoo seen siiri. waaw li may tàggatoo rek mooy li ma tàmbalee mooy ma gërëm leen ndax it wax dëgg yàlla ñun bu ñu mënee wax dara ba ñu dégg ñu wala ñu gis ñu loolu am ngeen ci taxawaay ndax li ma ko waxee rek plateau bi daana am mais ni mu yànjee nii ak ni ngeen ko yokkee ak ni mu teelee wax dëgg yàlla gis nañ ne joxaat ngeen yitte màggal gi te màggal gi communication da ci am solo ndax lépp rek communication mooy tax mu dox bala ngay jox nit mu lekk wala bala nga jox mu naan il faut nga woo ko pare kon communication boobu am na solo ñu ngi leen ci sant baax a baax ci communication bi nga xam ne ren yokk ngeen ko di ñaanal ñëpp ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm li may yokkaat rek mooy oto yi numéro de oto yëpp ñu ñaan yàlla chauffeur yi kenn ku ci nekk nga daw ndànk ñu teel a dugg Touba teel a ziyaare bu ñu paree dem ca dal ba fexe xéwal ya nga xam ne waa organisation ña nga fa di ko taxawu ñu fexe ba loola lépp yemb ba ñun ñëpp ñu bokk ci jariñu ñu fexe daal ba kenn ku ci nekk sa taxawaay ci maag yi mooy nga daw ndànk ñu egg Touba convoi bi kenn ku ci nekk rek bañ a njëkkante su ko defee ci kanam tuuti ci 4 heures moyen dinañ fexe bu biis yi pare na lépp lu fi nekk ci ay nit rek nañ fexe dugal ko yëpp ndànk-ndànk ba biis yëpp fees ñu départandoo incha allah wër dëkk bi liñ ci mën a wër su ko defee jéem a dem Touba jàkkaarloog sëriñ bi mu ñaanal ñu suñu paree dem ci barab yi ñuy reere mën a reer bu ñu paree mën a demaat ci baas bi mën a tàkkal ko mbooloo mi kon maa ngi sant baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm defal ko mbooleem jullit asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi jàkkaarloog Cheikh Faye bi nga xam ne nii moo jiite sécurité mbooloo mi Serigne Cheikh naka nga waajtaay màggal gi ak li ko wër lépp rek li commencé ci ay sora yow ma ay sora jëm ci arrivé section yi ba ci waajtaayu tey jii nii naka ngeen programmé ak ci yan yoon ngeen war a fas yéenee jël pour mën a dem Touba ci jàmm ñëw ci jàmm.
waaw asalaamaaleykum auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim waaw ñu ngi sant bu baax suñu borom ci fekk gi ñu fekkaloo màggal gi di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke ak sëñ Amdi Moodu Mbend ak sëñ Moustapha Mouhamed suñu sëriñ suñu borom yàggal leen fi lool tañ ànd ak wér di sant yàlla bu baax bi ñu mayee wér ak fekke ak tal bañ fekkee bis bi comme niñ ko daan defee rek ci yomal asora bi yàlla dimbale nañu ba réussir nañ ko ci arrivé Dakar yi dem gis nañ ne mbooloo mu takkoo takku yu fasantikoo ñoo jógee ci ay barab ñëw ngir dundal bis bu màgg bi di xisri na Muharram yàlla boole ci ñi doon jagal bis bi ñu réussir ci nag réussir boo xam ne daanaka lépp sëriñ bi la di ko sant yàlla bu baax a baax ndax démb bis la boo xam ne daanaka moom màggal gi benn la waaw ndax suñu mbokk taalibe ñoo jóge ci dëkk bu ne di fi ñëw mu doon mbooloo mu takku suñu borom boole woon ñu ci ñu yor sécurité bi ñu war ko doxal yàlla dimbali ñu ci may ñu ci ndam ak sëriñ bi ba niñ ko bëgg woon ñu defe ko tey nag di bisu màggal gi di ñaan yàlla bis bi na amoon ndam ni amoon ci yomal xasora am ko ci arrivé Dakar bi Kaolack fépp kon suñu borom may ñu ko tey ba ndamul tey li gën a rëy gën a matale lépp luñ ci yéene daal ba tax ñu dégguñu ko yàlla ko suñu borom def tawféex ba yàlla may ñu réussir bi ba mu jàll ak jàmm incha allahu rabbi. sëñ Cheikh mu mel ni da nga jiite commission bu compliqué boo xam ne nii wàllum sécurité nga xam ne façon nit bu ne ngay jàkkaarlool naka ngay dundee loolu ak yan jafe-jafe ngeen ciy dund. waaw xëy na lu méttee métti la ndax doomu aadama yi ñëw kenn ku nekk ak na nga yaroo sa kër ak ni nga mel waaye nag yàlla ñu ngi ñuy dimbale di ñu suturaal ba kenn ku nekk na nga indi sa jikko ñu ngi mën a defanteeg yow di naxanteeg yow ba yàlla dañu ci defar réussir li ci des rek mooy di ñaan suñu borom képp kuy màggal si ñu yoraat démb yi ci saa rek baati ndax xam ne borom bis bi nga xamante ne nii moom la ñuy màggale mu Cheikh Ahmadou Bamba lépp lu mu ko may lépp lu mu am rek yar ak teggin moo ko may ak discipline kon ñun ay taalibe Cheikh Moussa Ndiagne loolu la ñu war a nekk ndax suñu sëriñ noonu la mel kon ñu ngi soññewaat yar ak teggin bi commission bu compliqué la rek waaye nag yàlla ñu ngi ci defal tawfeex xëy na ay ndaw lañu àndal yu am positif ci njiital sëriñ Modou Ngom sëriñ Abdoulou ñoo ma andi fii tey pour ma wax ci seen tur waaye daanaka am na ay jëriñ yoo xamante daanaka lépp lu ci war ñoom ñoo koy jiite man ndaw laaw topp seen ginnaaw rek waaw. ngay ndaw lu am positif nag ngay ndaw lu am positif loo xamante ne sax bëgg sëriñ bi moom xam nañ ko kenn du ko natable sax njàmbaar tey ci liggéey bi kenn du ko natable kon sëriñ Cheikh duñ def lu mooy di la sant la gërëm di la ñaanal tam sax bëgg ci sëriñ bi yow yaa ko xam yàlla la ko suñu borom defal sant nañ la bu baax mbooloo mi sant nañ la wax taxawaay rafet na tout temps yi nga àndal itam yaa ngi leen di xamal li nga xam ne mooy li nga xam ne mooy seen warteef ci liggéey bi kon daal yow dañ lay jaajëfal bu baax bu ko defee ñu wàccee kaddu gi foofu di sant mbooloo mi yëpp rek ñi fi jot a jaar yëpp rek ñu ngi leen di sant waa Ahibahil Khadim bu Sambi bu baax fi nga xam ne nii fa laa bokk tout temps yi ma àndal maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm seen taxawaay rafet na bu baax la nga xam ne lépp loo xamante ne nii luy jàggal màggal gi la rek seen dugal nañ ci seen loxo bu baax a baax te ay tout tànk la ay ndaw yu tuuti yoo xamante ne ay élèves ak yoo xamante ne ñu jàng métier waaye am nañ pas-pasu liggéeyal sëriñ bi loo xamante ne nii fu ñu dégg daayira rek dégg leen kon du def lu mooy di leen ñaanal di leen sant di leen gërëm di sant bu baax a baax suñ caméraman góor a ak mboolem ñi mu àndal ci liggéey technique bi yëpp rek ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal Cheikh Moustapha Mbacke Mouhamed suñu borom defal ko bëggam ci liggéey bi ndax bu amee bëggam rek ñu am suñu bëgg ñu am liñ bëgg kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
sama ragaraw siti na xëy ni fër nim xëti yaa mën a musal ku jébbalu Sëriñ Tuuba yow la amul soxlawuma te lu keneen am bëgguma yow man xiyaam yo baale ma dimbali gaa yi jébbalu yaa tax nu gëm dootu nu reer balay sa buree nun yaa nu gëne ci sa leer jox nga nu añ dig nga nu reer nun sa murid yi jébbalu Ahmadu yaa di gennu góor Sëriñ Tuuba Ahmadu yaa di gennu góor Sëriñ Tuuba Ahmadu yaa di gennu góor aju la ganto ñàkk muur ku wal dugub mu des ca woor moo di ñëreeri jébbalu ëllëg la mbir yëpp di leer ndab laa ngi nii amul kubeer ku lekk naan ba mandi teer ca aljanay ko jébbalu ànd ak sëriñ bi doy na baax Sëriñ Tuuba balay sa ànd ak yow doy na baax ngir yow rek a attan lii le ngaax ku sa fii keneen du baax demal ba Tuuba jébbalu am nga àdduna ak alaaxira yow yaa teenu tàbbi sawara defal lu wér ak sutura yow Bamba nun ñi jébbalu am nga safaatul kabiir yoneen bi moo la jox lu wóor moo tax nga woote ñépp buur àddina si bay jébbalu xéewal gi dootul jaaxati Sëriñ Tuuba xéewal gi dootul jaaxati Sëriñ Tuuba xéewal gi dootul jaaxati buntam yi dootul tëjati ku lekk naan na santati sëriñ bi tax nu jébbalu xam naa ni yaay waame wu dat raw nga nu bay mu ñor nu fat ku sànku réer mbaa mu dofit du xam sëriñ bi jébbalu xéewal gi féppay wala ngaan ku faatu tàbbi aljanna
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi cellule communication bu section Diourbel ñoo ngi leen di nuyu ca di leen ziare
ñi ngi taxaw ak suñu secrétaire général di coordinateur fédération bi di Serigne Cheikh Mbacké Dieng Serigne Cheikh ñu lay laaj màggal gi nga xam ne tey mooy 2024 mobilisation bi nga xamee ne tey section Diourbel def na ko tàmbale ko ca centenaire ba nga liggéey ci liggéey bu yaatu ba am ci résultat yi nga xam ne section bi am na ko tey ñu lay laaj rek fan la section bi jaar ba man lii. jërëjëf sëñ Sarou kon maa ngi lay delloo nuyoo te di nuyoo nag sama bokki section waa Diourbel di leen ndokkeel ci jataay bi ak ci ziar bi ak ci màggal gi mu tontu sa laaj ci nu mu gën a gaawee rek waxtu bi dafa xat mooy dañuy jaajëfal section Diourbel ndax wax nga ko màggalug ren 2024 dafay màggal goo xam ne gu historique la maanaam màggal gu dajo ak centenaire mooy téeméeri at boo ko tàmbalee ci guddi gi nga xam ne Cheikh Moustapha ci la indee waajuram muy li mu bëggoon te mag bi daan ko wax na sëñ bi ñibbi na Touba ak guddi tey jii téeméeri at la loolu nag taxawaay la ndax loolu bu dee arab xarnu la koy wax bu dee tubaab siècle ñu am ci tam ndigal loo xam ni mooy liñ daan am waaye nag dafa dooleeku ndax sunu sëriñ xam ngeen ni ay Baye Khadim ba mu ko sasee daf ni dénk naa leen ñaari jataay muy màggalu Islam Muharram ak gàmmo loolu tax ñun maanaam ndigal lu statutaire laay wax lañ am ci màggal gi daan nañu waajale màggal gi ren mais ren nag yëpp bi dafa dooleeku ndax sëñ Amadou Mokhtar mi borom Daaru Khoudoss xam ngeen ni dafa jël initiative bi téeméeri at yi ñu fësal ko gën a xamle màggal gi ak li màggal gi ëmb bi mu ci tàggoo kilifa sëñ Mouhamadou Mountakha sëñ Mouhamadou Mountakha jël màggal ko def ko yëfi boppam wooteel ko boppam soññ ci murid yëpp soññ ci njaboot ak sëñ ba xam le ni màggal gi du màggalug Daaru Khoudoss màggalug Serigne Touba la du màggalug Cheikh Moustapha màggalug Serigne Touba la li ci indi Daaru Khoudoss mooy sëñ Mourou Moussa mi ko woote Daaru Khoudoss la ne woon loolu rek moo ci indi tur Daaru Khoudoss kon ma wax ni looloo tax màggal gi am cachet particulier kon nag loolee bi ko section Diourbel yëgee jot ci ndigalu Cheikh Moustapha loo xam ni Cheikh Moustapha danoo laaj lay taayal wax ni da ngeen xam ni màggal gi kon lu ci waay def man la war gannaaw yeneen sans jumtukaay nag am ngeen ci ndigal fuñ ko wootee wuy ji leen luñ ci jëf leen ci luñ ci laaj bu leen ci kenn man noonu la ko section Diourbel waajal bon njëkk tey xam ngeen ni section am na bureau comité national du centenaire bi def na jataay bu mag ci njaareem ba tey mooy wax ji ndax yeneen jataay yëpp benn fan lañ leen defal mais jataay Diourbel ñaari fan loolu am na fu mu tegee waaye loolu itam gis nga lañ ca séentu woon lépp gis nañ lu ko kawe ndax ajjuma ja bisub Cheikh Ibra Fall maase nañ wax ni ci taarix mos ñoo gis lu mel noonu ci murid gi wala sax ci njaareem loolu noonu la war a demee ndax lépp njaareem la tàmbale beneen bis ba tam xam nañ ni li ñu doon màggal fii la gën a yeyoo ndax fii la defee woon jëf jooju kon loolee lépp nag section Diourbel taxaw ci taxawaay bu mat sëkk ca comité local ba ànd ko si am sam soxna daba kon loolu foofu seen jàmbaar foofu la jëkk a feeñe waaye nag jëmmi màggal gi te kon sëñ bi wallahi azim ca lu jiitu li lépp ca ñaari ajjumay sëñ Muntaxa yam woote woon ajjuma ju mujj ji ba ñu santee mboolem ba mu yeewi leen sëñ bi lam daanele kàddu gi buñ ko fàttali dañu woon sëñ bi nag nee na léegi ilaa am istina muharram te booba dégguñ sante dëgg booba la ko soññe Muntaxa Moustapha Bachir dootu ko noo xam ne nee na ren man de yëg naa dara sëñ Moustapha ni mu soññee ci màggal gi te mu des toll ci waaru yéem na ma ndeke booba mooy yëg na wala xam na ni centenaire nga ñëw te booba jibagul waaye kon looloo tax soññ booba soññub sëñ Ahmadou Mokhtar sëñ Mountakha tax nag njaareem wax ni màggal bu ñu war a màggal bu na doon asakay ji loolu nag nañ ko waxee noonu lañ ko jëfee kenn ku ne xam na ni ci aspect yëpp mobilisation yi góor gi ak jigéen ñi jataay yi ñu ko waajale vraiment ci njaareem yëpp vraiment naka loolu yéeme nit ñi jël waa njaareem jël nañ ko xam ni xew-xew bi seen xew-xew la
ndax njaareem la mbir mi xewe woon te sëñ Touba lu ñu mën a am itam njaareem la dëkkoon dafa ñibbi si fii kon nag léegi dañuy ndokkeel section Diourbel wax dëgg yàlla déployé nañ seen batterie yëpp liñ mën lépp def nañ ba jeex loolu nag bu ko taalibe bi defee jeex wàcc na sëñ bay ci des te sëñ moom bu desee da nga xam ne desul kon nag dañ leen ndokkeel di leen sant en tout cas ñun en tant que secrétaire régional aussi bien au niveau local qu'au niveau national maa ngi la xamal ni njaareem am nañu wàccuwaay ci ay bàyyil xadim ci biir section yi waaye ay bàyyil xadim ci biir comité bi nga xam ne national bi def centenaire bi waaye nag ay bàyyil xadim ci murid gi wallahi azim centenaire bi wane na ay xadim loolee nag section Diourbel taxaw na ci taxawaay boo xam ne fu ñu tudd ay bàyyil xadim moom dañuy wax Diourbel loolu nag ñu ci sant yàlla jàmbaar amul ku ñu dimbale waaye nag ñu ngi ciy sant si amul saa waaw sëñ Cheikh waaw doguma la sax waaye damaa gis ne démb ci arrivé section yi nga xamante ne ñoo jaaroon Diourbel section Diourbel def ci liggéey bu rëy maanaam teeru ji leen ànd ak ñoom wër ak ñoom dëkk bi indi leen dalal leen berndeel leen gunge leen ba ñu génn dëkk bi njaareem di riir loolu rek maanaam ak màggal la woon Diourbel loolu nag damaa xamul nan nga ko organiser ba mel noonu. waaw loolu moom dama la xamal ne loolu ay bàyyi xadim loolu day firndeel rek ni Cheikh Moustapha lim noon ni liñ fi fekk yëpp liñ fi fekk dalee ca maamam sëñ Cheikh Amadou Mbacké ba sëñ Mbacké loola rek ca la nekk ca tool booba rek ci gën koo yaatal ci gën koo rafetal ci gën koo yeesal loolu nag Diourbel jataay boobu da ciy firnde ndax jataay boobu mësul am ay Baye Khadim moo ko créé te xam nga ni daayira sëñ Cheikh moo ko créé ca Njaareem màggal ak cortège loolu ku ko def ci Diourbel nga ko reyee waaye nag ànd ak loolee lépp xamuñu woon lu mel noonu ay Baye Khadim moo ko indi kon nag niñ ko defee mooy xam ni sëñ bi dafa wax ni ay Baye Khadim benn kurus la genn saxaar la moo koy dawal nañu doon benn loolaa tax relation yi am section yi te xam ni sëñ bi booloo la bëgg ci la tax ñu inventé loolu initié ko ñëpp rafetlu ko nag Dakar jiitu ci jëkk a joxe exemple bi waaye nag proposé ko yeneen section yi ñu rafetlu ko ba d'accord ba gis fi ñu toll defe naa bu ñu eggul ci 6 wala 7 sections yoo xam day daje kon loolu di cachet màggal gi parce que màggal gi moom Cheikh Moussa ba mu ko wootoo dafa ne mbooloo mi la bëgg nu mbooloo mi bare rek noonu la Cheikh Moussa gën a bëggee parce que Moussa li ko jariñ mooy yërmande njaam ñi te gis na ci bis bi ak màggal gi loo xam ne gisu ko fenn ndax nag jaam li muy wut ci boromam mooy njëgal rek bu ko njëg am na lépp loolu mu yéene ko ñëpp nag bon yaakaar nga moom Cheikh Moussa mu ko woote woon ak sëñ Cheikh mi ko yaatal nga xam ne demoon na ba naan màggal gi bu ma ci desee man rek dinaa ko màggal te sama kër bon ñoom ñaar laa ni tey tey ñu ngi ñuy gis sax xam nañ ni section Diourbel moom ay Baye Khadim yokk na màggal gi waaye section Diourbel yokk na ay Baye Khadim. liggéey na ci liggéey bu rëy loolu en tant que secrétaire général jiite fédération bi di coordinateur u liggéey bi yëpp ma gis benn liggéey bu waa Diourbel def muy ni nu defoon démb teeru section yi ànd ak ñoom loolu est-ce que bu ko section Touba defoon ñëw mobiliser seen bureau bi ñu ñëw ba Ngaabu ñu jëlee fa convoi bi dugg ak ñoom Touba loolu dana mel ni arrivé section Diourbel daan am ay 1981 82. jërëjëf sëñ Sawru loolu ma lay wax ni vraiment section Touba tàmbali na ko dafa fësagul nag ndax man fi la ma fekk mais dem nañ ba héliport fa la ñu daje président section bi ak notable yi section yi fa lañ àndi ak cortège bi waaye membres yi góor ñi ak jigéen ñi maanaam ci 28 lañ def gàttandu boo xam ni lu am solo la mais loolu luy soog a tàmbali la dana continuer kon waa Touba am nañ boobu yitte am nañ sax jafe-jafe mais loolu neen du leen gàllankoor xam nga bis bi ñoom kenn ku ne sa kër da ngay màggal donc amuñu jot waaye nag malgré loolu am nañ ci engagement boo xam ne nee na incha allah parce que màggal gi moom dafa war a yaatu dafa war a yëngu te dafa war a noonu gëm nañ ko am nañ ci conviction donc yaakaar nañ ni dañ ci jox yeneen jéego waaye tàmbali nañ ko ñaareel bi nag li nga xam li ma la bëgg a dolli xam mooy exemple bi axe sud tàmbali na ko axe nord waaw axe nord waa ndax waa Saint-Louis dañoo wàcc Kébémer vraiment yendu fa ni waa Dakar di muy lu rafet an dégg nga waa Sagata fekk leen fa ñu ànd waaw bu ñu jógee Kébémer ñoom waa Saint-Louis ànd Sagata ñëw sax jël leen xam ne 3 sections déjà loolu def na ko te loolu exemple Diourbel bi ak waa Dakar ci lañ inspiré woo waaw kon nag te loolu lu neex sëñ bi la ndax initiative wu section yi ñëw yàlla dogal na man maa ko wax sëñ Moustapha mun Cheikh loolu am na solo ndax waxuma la boole gi
waaye sax day noppal liggéey bi ndax gis ba benn par benn kenn ku ne nga wax te la nga wax ki mooy wax ko bo donc initiative bu baax la moom sax de bu ko waas côté seen defoon gis nga moom lu mu wax rek loolu nag tàmbali na kon daal sëñ bi li man daal li ma gis mooy nit ñi moom vraiment engagement ci sopp sëriñ bi ci topp ci ginnaawam ak déglu lu moom loolu moom dem nañ ci ba jeex kon nag li ci des rek mooy ñaan sëñ bi mu ñaanal leen kenn ku ne li say yéene ci liggéey bi ci wér ci pas-pas ci pasteef yaag sa njaboot yàlla na yàlla defal ni ko mais daal fi ñu toll moom mën naa la wax ni section Diourbel dem na ba jeex pour bëgg bis bi réussir waaye nag yàlla wuyu na ko waaye nag nañu xam ni defal nañ sëñ Touba la mu bëggoon ndax wax nañ ni maanaam sëñ Touba waxoon na borom xam-xam yi jàngal nañ ko bis bi ko gënal ci ay bisam mooy bis bi mu dajeeg boromam sëñ Mourou Moussa nag ni moom fekk am na sax ñoo xam ne amoon nañ ci gën gi mu ni man awma soxla ci lu dul njariñul bindee fi te xam naa ni bis bii njariñul bindee fi looloo tax ma woote ko ginnaaw bu ma ko sëñ bi digale kon nag loolee nañ sant yàlla biñ ci wuy seen yi kon nag ñu ngi sant ñëpp di nag yéen la ñuy daaneelee cant gi communication wax dëgg yàlla sëñ Sawru gis nañ yow bi nga yoree en mai communication ba léegi gis nañ jéego yi mu def loolu nag c'est initiative mais loolu du kéemaan nag parce que koo xam ne ci Sonatel donc ci communication ci nga liggéeyee ba retraité ah ba tey bon loolu vraiment sa élément lañ la jox mais nag wane nga ci sa expertise waaye wane nga sa yéen ak sa pasteur kon yow tam dañ lay ñaanal ak yaa sa communion ba foo bëgg a egg ci liggéey bi yàlla yeggale fi salaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Serigne Cheikh defe naa ne leer na wax ji leer na nañ ndax ku gis section Diourbel ni mu yokkoo ak mbooloo mi ni ñu ànde ak ni ñuy waajale màggal gi di ko waajale gàmmo gi nga xam ne liggéey nga ci liggéey bu rëy ñu ngi lay ñaanal suñ borom guddal saw fan te may la wér ak mboolem ñi nga àndal liggéey bi yëpp ci barke Serigne Mbacké Mohamed jërëjëf. di leen dalal itam jàmm li ñuy njëkkee ci kàddu yi nag mooy ku fi teew ku ne na nga wax ci sa làmmiñ Cheikh Moustapha Mohamed Mbacké yàlla na ko fi suñu borom yàggal te wéral ko naali mag yépp yàlla na ko mottali ba ay naalam jeex te ñu ànd ko ak moom ñu ngi jottali ay kàddu yoo xamante ne dafa jóge ci section yu takku tàmbalee ci Dakar Thiès Mbour Fatick Kaolack Guinguinéo ak beneen yi àndoon ak ñoom sëñ bi jëm ci sa kuréel gii di waa section Njaaréem waa section Njaaréem gàttandu nañ section yii ñu wax bañ leen gàttandoo itam emuñ ci tertu leen waaye teral nañ leen kem sa jëmm ji ndax kenn mënta def lu la jege waaye nag natt nañ la ci ay teraanga ba defal ko section yi te yaa tax waa section Njaaréem yi yemuñ ci bañ leen teralee itam gunge nañ leen gunge bu sori ba ñëw teg leen ci sa loxo jàmbaar yi di waa section Touba ñu ànd ak Baye Serigne Diop Mokhtar ak ñim àndal ñépp di ay jëwriñ ñu ànd ak ñoom ba ànd leen sa kanam loolu nag section yi dañoo waxoon ne su waa Njaaréem ñëwee nañ yëkkatiwaat suñu baat xamal leen ne ñoom teraanga jooju gis nañ ko yëg nañ ko ki tax ñu def ko itam ñu ngi yaan mu yàgg fi mooy Cheikh Moustapha Mohamed waa section Njaaréem ànd nañ ñoo seen jëwriñ muy président section muy Serigne Mamadou Ndoye waaye mu jël kàddu gi jox ko Serigne Ibrahima Thiam ngir mu jotal sëñ bi jotaay bi mel na ni niru na lu yàgg waaye suñu borom boole na la ak ay mag yu yaru dara lañ soppi seen jotaay niñ dikkee woon rek nga leen fekkee kon sëñ Ibrahima bismillaahi rahmaani rahiim barakatu Cheikh Mouhamadou Moustapha
yaa Cheikh Mouhamadul Moustapha al buqaatul mubaaraka noo ngi lay nuyu sa daal rëy pas-pas yi rëy yitte sama taalibe yi fees del ak cofeel yi fees del akub sóobu yu fees del façon laa liggéeyal ba bañuy ñibbi aljana nooy wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mu bàyyi ko ci sëriñ Mamadou Ndoye mi nga xam ni moo jiite section bi ak jëwriñ yu rëy pas-pas ak yitte yi den ak moom sëñ Modou Faye ak mbooleem kilifa yi soxna Marema ak soxna yu tedd yi mu àndal ci ginnaaw sëriñ Ibrahima Diaw mi nga xam ni moo yore sa kàddu ca njaareem ak la ko wër nuyoo boobu mbooleem kuy ab taalibe ca njaareem kuy ab jullit ca njaareem tabbal na leen ci nuyoo boobu waaye ñu boole ci mbooleem section yi nga xam ne démb ba tey noo ngi teew ci sa kanam ñu tabbal leen ci nuyoo boobu waaye nag ñu yam rek ci teg ko ci loxo bay sëñ Jóob Maxtaar mi nga xam ni moo jiite section bu Touba ñu am tawféexi bis bu mag bi di amee fii mu ñëw teewee siyaar bi ànd ko ak jëwrinam yi mu àndal liggéeyu section Touba sëriñ bi section Touba ak section Njaaréem ñuy ñaari section yu jaxasoo pas-pas yu jaxasoo ci ab liggéey di jonjooy ci yu bari ndigal dana bawoo ci yow wala mu bawoo ci Cheikh Modou Lamine kenn ci ñaari section yi moom ko waaye faaw moroom ja fekk ko ca ñu ànd ko ba muy sotti kon seen teewaay bii seere la ci loolu bay sëriñ kon sëñ Mamadou Ndoye mi lay sant di ko seereel sëriñ bi sëriñ bi li ñu tàmbalee suñu kàddu mooy wax alhamdulilahi rabil alamin alhamdulilahi rabil alamin alhamdulilahi rabil alamin jataay bi ni fi bawoo daaw lan ko tàmbale woon a waajal ba ak siwaat ci tey jii kon nag alhamdulilah ci may gi nu may nu fekk siwaat la ci barab bu tedd bii àndandoo nii nga nu gëse doon wenn say ni nga nu ko sante doon nu soppante ñu bëggante kenn ku nekk sa yittey moroom moo la gënal sa yittey bopp loolu mooy seenu dund ñuy ñoo xam ne ahibaal xadim li nusrati diinil xawim mooy seen yitte jënn yitte la ñu am ci kaw suuf mooy ahibaal xadim li nusrati diinil xawim foo ko Cheikh Mamadou Moustapha bëgg a yóbbu bu ñëpp toogoon bu ñëpp teewoon seen loxo ñun waa Njaaréem nañ ko fa yóbbul sëñ Mamadou Moustapha loolu mooy seen pas-pas kon noo ngi la koy seereel di ñaan nga naanal lu ba laxasaay googu yi ñu laxasaayoo yàlla bu ci seytaane doon dara ban yóbbul la ko fan ko yéenee yóbbu sëñ Mamadou Ndoye nee na mi ngi lay seereel dong yi mu àndal muy ay ndaw muy jigéen ñi muy suñ mbokk yi ci tool yi kenn ku nekk yitte yi nga xam ne moom la section bi di nos mu jëm si ci yow kenn ku nekk boo ko xasee dégg bàyyi nga lépp loo bàyyi lépp loo jàppoon ba li section bi teg sotti ñu doog a jubli seen yittey bopp amuñu bëgg amuñu dara lépp luñ nekk dañ caa nekkandi rek waaye sa ndigal mooy suñu yitte moom la ñuy xaar li nga bëgg ci ahibaal xadim yaa ko xam sëriñ bi noo ngi dagaan suñu borom mi nga xam ne wa huwa ala kulli shay'in xadir fa nga ko bëgg a yóbbu yal na la sëñ Tuubaa téeñal ba nga yóbbu ko la waykat bi waxoon sa maam ja mooy rahmatan lil alamin
wóor nañu ne lii rahmatan lil alamin rek nga ci jublu. guddi gii nu nekk noo ngi tuub di tuubal mbooleem taalibe yi sëriñ li nga gontoo démb yendoo ko tey waxtu wii nga ñëw àndaat kook ñun loolu noo ngi koy tuub sëriñ bi coono yooyu lépp noo ngi koy tuub waaye xam na ni façon noonu dimbale rek moo tax nga toggoo coono yooyu waaye yàlla mi nga xam ne moo yor ab coono moo koy téeñal boppam yàlla na la tiim coono boobu lépp yàlla na la suñu borom añal añ boo xam ne waa ju ko mës a liggéeyal lam ko faye yàlla na la fay loo xam ne ñi da jiitu ñépp asaka lay doon ci lim la nar a teg ci sa loxo yàlla na ko suñu borom def dañu ànd kook yow sëriñ bi duñ guddal kàddu gi dañu lay seereer rek ne guddi gii nga xam ne liñ xam kas néew ci yow yemale woo ko génn guddi borom guddi gii nu fi dajale yemale woo ko mbindeef mu yàlla bind moo tax ñun waa Njaaréem guddi gii yemale wuñ ko génn guddi lépp luñ ci def sëñ Mbay Ndaw wax na ko léegi tàmbalee ko démb ba tey jii lépp am noflaay la ci ñun bànneex la ci ñun ndax sa bëgg rekk lañ ci soxla buñ ko ci xasee am coono beeg lépp def nañ ko àddee teg ko ci sa loxo li ñu ñaan kay nga ñaanal nu Mbàkke ñii nga xam ne seen pas-pas seen yitte boo ko doon xayma ak seen am-am sore na lool am-am yi taxul mu kawe lool de waaye bis bii liñ ciy def ku nu ko wax danga naan xanaa Njaaréem am milliardaire daa nekk seen ginnaaw wala ay millionnaire dañoo nekk seen ginnaaw waaye wallahi al-azim sëñ bi suñuy benn tànk suñuy juróom ak fukk rek koy def waaye saa bu ne màggal gaa ngi kenn ku nekk lépp loo doon waaj teg nga ko ci suuf lépp loo doon dajale bàyyi nga ko dëgmal màggal gi na Cheikh Moustapha am li mu bëgg ci màggal gi loolu rek mooy suñu nit guddi gii nga xam ne nag mooy guddi gi mujj ci téeméeri at yi nga xam ne sëriñ bi sëñ Modou Moussa jëlee na ko Njaaréem indi ko fii di guddi gi nga xam ne mooy njëkk ci asrina Muharram ci téeméeri at yi nekk suñu kanam guddi la ci biir guddi liñ ci dagaan suñu borom daal ñun mooy téeméeri at yi ñu dëgmal yal na la ci suñu borom tëbbal gudd fan woo xam ne ni nga ko bëggee nga koy am noo ngi ñaan sëñ Touba ci guddeem gii di ko ñaan ci sëñ Modou Moussa taxawaay boobee mu taxawoon bés bi samp ko wane ko ni ko sëñ Touba bëggee woon samaam ja sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke ngoy ci téye ko ba dangu daayewul sëñ Mouhamed ñëw sàmm ko yokk ko bi nga ñëwee yoonu murid gépp l'islam gépp xam na ni asrina Muharram sëñ Modou Moussa moo ko moom loolu yi Mbàkke noo ngi koy dagaan ci jàmbaar yooyu yàlla na la suñ borom may kiimtaanul gudd fan duñ la wax mukk duñ lim mukk ni la yàlla na la yàlla may nangam waaye daal li tàll suñ loxo suñ borom mooy li nga bëgg daal yàlla na la ko suñ borom defal li nga bëgg nu mel ni noo ngi ñaan nga ñaanal na ko ñun moom niñ bëggoon nga mel nga ne woo xam ni sax buñ ko doon ñaan sunum xel du ci àgg ba di ko wax sunu xel dal na ci yow sunum xel sedd nu guy sun ndam la ngoo xam ni ummatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam diine islam ci adduna bi fenn fuñ la ruusa wane wala fuñ ne fii du sëñ ba déedéet fenn fu nekk sañ la ñi nañ la faa teg ni sëñ Modou Moussa mi ngi nii ndax fuñ la teg rek da nga fees place ba del yàlla na la cet seexlu kon nag ñun ñi ngi ñaan nga ñaanal ba ni nga bëgg nu mel noonu nii li ñuy tëje kàddu yi mooy guddi gi ñuy tàmbalee dugg di xew-xew bi ci xewoon di xew-xew bu rëy xew-xew bu raglu xew-xew bu tiitu waaye muy xew-xew tawfeex ci boroom ndax loolu la doon ñaan borom allahumma ij'al xayra ayami yawma alxaak kon bés bi ko gënaloon mooy bés bi mu ñëwee ci dëkkam bi
ñoo ngi dagale suñuy nos ñun waa Njaaréem suñ njébbal lépp luñ la mës a liggéeyal ba ci guddi gi laxas nañ ko def nañ ko àddiyee teg ko ci sa loxo jël nañ suñuy laxasaay ni ko fii ci suñ ndigg jaayante waata yow jaayante gu bees tàq goo xam ne téeméeri at yi ñu dëg ma lépp lu ci sax lu lay sam xel rek yàlla na suñ borom yenkeewal ba loolee ñu defee ko noo xam ni bu sottee da nga naan ni ñii fun jëlee lii ba defee ko nii yàlla na suñ borom def tan ànd ko mbooleem ahibaayal xadim li nusrati diinil xadim pas-pas yi nekk ci ñoom ak yitte yi daa diis ba kàddu gi ma yor mënu ko yëkkatee noonu waaye li ci xol yi xam nga ko yaral xafaaya bi aynil xalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinnaat dan doon misaal rek waaye yaa nu gën a xam li ci xol yi foo wuuf sama làmmeñ néew na ci yëkkati waaye kilifa gi dama wax léegi ni sëriñ bi na dugg ci am noppam ne téeméeri at yi ñu doon màggal dëkk bu nekk am ca wàllam wàll wa ci wa Njaaréem amoon nanu ko defee ñun waa kër sëñ Modou Moustapha muy Daara Xuddus gépp waaye na ca sa mbooloo ma ràññee ba kilifa yi ca jiite ñëpp xam nañ ni nu bis ba mel rek sa mbooloo moo ko ni melal loola it lépp na ma ko waxee woon sëñ Baara rek dañ ko def ngir waajale ko guddi gi liñ doon def lépp waajtaay la waaye lii ñu la wan ci zaahir moo doon suñ bëgg-bëgg yàlla na sedd sa xol wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimi ahmadu ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi fi teew yëpp bokki taalibe yi noonu leen jotali kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha nuy ñaan yàlla sunu borom tey ñaan ñëpp ñaan goog yi mooy yàlla na yàlla guddal aw fan yàlla na ko yàlla wéral yàlla na ko yàlla sàmm te aar yàlla na ko yàlla jox mbooleem xeeti faju aajo yëpp defal ko ci jëmmam ji ak léppam te na yàgg ci gannaawam ci barkeb sëñ Tuuba sëriñ bi na ne mi ngi leen di nuyu bu baax yéen waa albuqaatul mubaaraka di pàkk bu sell boobu mi ngi sant jawriñ yëpp tur def na seeni tur léegi waaye cant googu it mi ngi ko yaatal ba mu jëm ci mbooleem jawriñ yi seq liggéey bi ak ñu nekk seen ginnaaw ñëpp ba ca daayira yi ba ci kenn par kenn ku ci ne rek sëriñ baa ngi lay jottali ak cant ngi lay jottali ak ñaan ngi lay jottali ay ngërëm loolu nag la ca jiitu mooy sedd bu xolam sedd ba àgg fa sori ci moom ci wóor gum ko wóor ne leer gum ko leer ne ci bëggam rek ngeen nekk ba lu ci ne saa su ne ngeen andi ci ay firnde ci bépp ndigal boo xam ne bàyyeekoo na ci moom jëm ci yéen ba sax ngeen di farala ñaraasu ngir dakku bëggam bay jëf yoo xam ne da ngeen koy coobarew rek ak sàkku ca ngërëmam loolu lépp xam na ko bu baax a baax kon nee na ngërëm yooyu mi ngi ko jëmale ci yéen ñëpp di ko jaarale ci jawriñ yi te di leen seereel na daal na ngeen xam ne xolam sedd na ci yéen guy yi bu loolu jàllee nag nee na guddi gii guddi la goo xam ne guddi ngëneel la guddi tawféex la guddi la goo xam ne dambe na lu baree ngi ci te li ci nekk it lu tuut lañ ci mën a wax lu tuut it moo ci feeñ ci fii ñu nekk ci àdduna waaye lu ci bare bare ëllëg lay feeñ ndax day guddi gi gënal sëñ Tuubaa ci guddeem yépp ndax mboolem laxasaay gi mu takkoon guddi tey gi képp moo taxoon waroon ko takk moo taxoon mu laxasaay woon ko te mosu koo dindi benn yoon
te it fii la ko bëggee woon muy Touba waaye nag waajtaay wa mooy albuqaatul mubaarakatu di njaareem dégg ngeen ba tey yi bayit woow yi raamoo masiri ilaa jurbel la daal lasasin ilaa jurbel la wax law aayanoo sirra maa fi sayri maa raamoo mboolem fuñ ko jaarale woon ngir gàllankoor ko tubaab bi luñ mën def nañ ko ak ñañ àndal ca loola muy lim am ci biir géej gi di juróom-ñaari at yi yu tegal yi ak bi mu ñibbisee ñu delluwaat ko Mauritanie ba nañ ko yóbbuwaatee ca yéen ba nañ ko fa jëlee yóbbu ko njaareem waaye bokk na ca sababu la tax ñu yóbbu ko njaareem mooy bañ xamee ne dëgg-dëgg kii moom ndeke li mu bëgg mooy wéet fi barab boo xam ne dafay wéet ak ñoñam ngir mën caa def la mu bëgg ba dara du leen kooj dara du leen rax dem nañ ba xam ne ndeke lu yoo loolu mooy bëggu sëñ ca lañ dégg ne ñoom bañ ko yóbboo ca géej gaak fépp fu ci ne gis sëñ muy defee noo xam ne gis nañ ne loolee ñoom arrangé wu leen gënalu leen ba ca Mauritanie gi ba ca Ceyeen gi ñu yëg nag ne kon njaareem dëkk bu rëb na ci jamono yooyu daa rëb kon nañ ko yóbbu foo xam ne waxuma la di wéet ak kenn di ko defar waaye gone yaak ña fa nekk sax duñ ko toll ndax ña di mu mag ñi ci ëpp dañuy nekk ci caaxaan te gone ya dañuy fo duñ ko toll rëbaayu dëkk ba dana tax ci boppam lay nekk waaye du gis ku muy defar loolu bokkoon na ci la tax ñu andi ko jaare mu daal di ca la bind nag bay yooyu yi wax ne si ku ma ne day bu ñu xamoon yóbbu gii ñu may yóbbu dañuy dëpp bu ñu xamoon li ma sama borom defal dañuy dëpp dañ koy far bàyyi law aayanoo sirra maa fi saydi maaraam bayit wa ci topp moo leeral dëgg-dëgg wax ji fa sayru mawtun la daa man naazau wa asar mu ne ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo ma tënk di xëccoog man yàlla ji may woote ñu xëccoog man di woote leen lu dul yàlla nañ xam ne dox gii may dox jëm njaareem moo leen di mëdd moo leen fiy jëlee itam danañ ne ba kenn ni duutu leen dégg seen lépp day fay bu ko defee man nag wa annahu liya ibqaa'un wa ikraam bu ma xasee àgg njaareem rek sax naa te duutuma fi jóg bu ma xasee àgg njaareem saa borom dana ma solal mantom tiraanga moo xam ne tedd ba faw ak lépp lu ma mooy wa annahu liya ibqaa'un wa ikraam fa la bindee xasida ak jaawartullaah bi kitaabihi gii ngeen di dégg njaareem la ko bind ca mujj sax waaye boo demee ci jaawartu gis nga lam ca wax lépp lam yanxuni sajrun wala waxiidu wa umri ilal jinaani aidu nee na ba mu demee ba njaareem dafa àgg ca nag di def li buñ ko mënoon a wax dañ naan bàkk li ñuy wax bàkk dëgg-dëgg nag sant yàlla ban ahmadu day bis naka tey wàccee nañ ma ci génnee nañ ma ci ak jaj desutuma jaj desutuma tëkku amatum lu may tiit léegi kay li des mooy wa umri yi fii ma nekk di wax ci njaareem ilal jinaani ba ñu dugg àjjana ayit bis bu nekk ne bésu it lay mel loolu ko saa borom defal ayidun wa umri ilal jinaani ayidun ndax li waral loolu mooy daal liggéeyal yàlla ba suñu borom fay ko pay goo xam ne jàpp na ne mosu koo fay kenn te mooy bayit wam ca teg axfaaliya sirral masuuna llaahu loolu dëggale la bayit axfaaliya sirral masuuna llaahu xubban wa laa ilaaha illa llaahu ndax sirrul masuun nga xam ne secret suñu borom boo xam ne moom dong la woon ak yàlla nee na sirru boobu mbóot moomu kiiraay loolu suñu borom dindi na ma kon kooku suñu borom teg na ci loxoom lépp te loolu la koy firndeel mooy bayitam woowee moo waxoon ne bi ma liggéeyalee yàlla ba mu gërëm ma liggéeyal rasulullaahi ba mu gërëm ma ñoom ñaar kenn ku ci ne bëgg maa teral tiraanga joo xam ne man rek la koy defal waaye da ciy def lu saa borom lamb bëgg ma koo terale xeeb lu Muhammadu Rasulullaahi lamb bëgg ma koo terale xeeb ñoom ñaar ñu gisee dal di juboo ci ne liñ lay terale mooy ëlluwa ji nga xam ne moo tudd allahul mahfuz nga xam ne suñ borom léppam ci ëlluwa jooje la ko bind ba mu àgg nee na ñoom ñaar juboo ci ne ko
Ahmadou day lañ lay fayee mooy ëlluwa lépp adduna ak àllaaxira mi ngi ci ëlluwa ji ëlluwa jàngoo xalima gàngoo loolu ci neex yokkal loolu ci neexul dindil loolu sëñ Tuubaa moo ko bind hadiyati lawhul hafiis wal xalam min al ilaahi wa min al jaani sulam sëñ bayit woowu day na sëkk ak pay nee na lawhul mahfuus ak xalima ga sun borom ak rasulilah juboo nañ ci ne jox ma ko man Ahmadou may xool lu ma bëgg bind ko ca lu ma ci soobut ma dind ko loolu foofu loolu ci njaareel googu la ko sun borom defal mu bëgg Touba lool nag sopp ko lool fu ne mu tudd fa Touba ba pare nag digg fi lu ne fii sëñ bi digg na fi lu ne ci Touba jëkk muy dem ci géej gi ak bi mu ne ci géej gi ak bi mu ñibbisee lu ne rek digg na ko fii digg na fi loo xam ne àllaaxira la jëm digg na fi loo xam ne adduna ji da nga ko ciy gis ak yeneen yu bare bare leneen yi da ko bind la ci des da ko wax aw mag ñu dégg ko bokk na ca yañ ca mën a nett wax na fii nit ne ko wax na fii nit bis ne ko te loolu wax nañ ne boobu mi ngi njaareem ana bu ngeen di ñaanal nit ku wàcc bu liggéey nu ngeen di def ak moom lu ngeen di wax kilifa la ko waxoon de kilifa ga nag am Mbàkke xanaa xool li mën a jàng rek loolu xam ci lu baax ñu di ko wax ba som xol sedd ñu yéene ko lool mu ne ko noonu ngeen di ñaanal ko fi jógee sëñ boobee na ko waaw Mbàkke mu ne ndax am moo si loolu yi baax waaye sama jullikaay boobee fa Daaru Xuddus bi sama jullikaay boobu muy jàkka ji sama jullikaay boobu fa Daaru Xuddus bi mën na lu ëpp loolu wallaahi asim li ma la wax lu wér foofee day kuñ fa teg kuñ fa teg taxawoo la fa jëlee la fa rek moo dox sa diggante du xulul jannati bi xëy xisaab te booba Tuuba booba kër gi ku fi jaar jàll booba jàkka ji daana fi jullee waaye ay sàkket ma bu mujj ay bant des fa bu mujj daanaka ñu bari xametuñ biir kër gi ku fi jaar jàll te booba dara ji jooju la jàkka ji yor moo tax ñu bari dañuy gis mbir te duñu xam la ko sabab lii wala ñu indi fii ci jàkka ji kon looloo ko sabab kon loolu sababu biir la ak yeneen wax na fii kilifa ne ko koo xëy da ko ne jàpp loxo ci njaarim nuyu ko ne ko bokki Touba gi lay nuyu wax nañ ni sëñ bi ku ko mos a wax ne ko tudd Touba rek mu nuyu war ne la def nekk téye war mu ne ko nga ne mu ne ko bokki Touba ñi ngi lay nuyu mu ne ko jërëjëf mbaa xam nga ne sama dëkk boobee di Touba ab nëb ca suuf sa moo gën ci yoonu wurus ab nëb ca suuf sa moo gën ci yéen wurus sëñ boobee ne ko alhamdulilahi rabil alamin mu ne ko diw mu ne ko Mbàkke mu ne ko jamono ngi ñëw joo xam ne buñ ca àggee sallaahu ku fa bëgg foo dëpp néeg da nga ca def loo xare boo ko defoon ci wurus am ca lu bari loolu defe naa ne ak set daal ci teg ne ko tayit na nga xam ne saa bu ñu demee ba àddina sépp di bëgg mel ne day wala muy tàkk ne day bu boobee Tuubaa dana mel ne ab dër bu toll ci ni jóg jariñoo ab jardin bu ñor bay tàbbi bay rut nga xam ne gone ndaw yi mën nañoo for lekk sëñ Tuubaa nee na bu àddina doon tàkk Tuubaa moom noonu lay mel boo àddina sépp defoon day la wax Tuubaa doon na mel kon li mu waajal ci Tuubaa bari lool kon guddi gii nag mu ñëwee fii ci la am li mu bëggoon lépp nga xam lépp lu mu am ci àdduna rek ñëwoon Tuubaa rek moo gënoon loolu te loolu Cheikh mu du mu sal kër yi mu tedd moom moo ko defal ci guddi tey jii nga xam ne fii nuy waxee fii waxtu wii nuy wax waxtu wii sëñ Ahmadou Sall nga njaareem waxtu wii rek boobu ma nga njaareem ak gaa yu baax la di waajal mbir yooyu ngir indi sëñ Tuubaa fii sëñ bi nag kon mu di lu dénkaat bu baax nu yeesalal pas-pas yi yeesalal posté bi ndax sëñ bi dimbali noonu dimbal loo xam ne lu kawe ndax lu bari lu nu waroon ñu gàcc nu ko tan war koo def sëñ Tuubaa dana ko teggal defaaleel na kon nag nun lan mën a defal sëriñ bi mooy seet ak bëggam rek ñu nekk ci ak bëggam nag lam ci jiitaloon te doy loo woon mooy sax ci jaamu yàlla rek musta am jot sëñ laat wax na fii ne léegi la waaj guddi tëdd nelaw xew waaye jamono sëñ Tuubaa xamee wuñu guddi ak bëccëg kenn ku nekk da ngay nekk ci mbir ba ay nelaw nat la rek nga tëdd fi barab waaye boobu loolu amut woon daanañ taxan guddi di rooti guddi di bale kër gi guddi ñee ngay bind ñee ngay lu ne rek kër joo xam ne lu ne ma ngi koy def ba ci moom ci jëmmi boppam bi sax na la daa def moom ci jëmmi bopp daraa dem di dem ba jëmm ji sax mayatu ko mu mën a taxaw mu àgg suuf dadaa laxasaay dadaa jël laxasaay yi nu takk di ko dugal ba ci biir da ko wax nañ da ko mag ñu ko jege woon te xam wax nañ ne ba ko mosaan def fiit
daanaka boo ko gisee rek da lay niru ak tuut tànk ndax maanaam kër ju metti ak liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu duggee ci kees gi ba yàgg mu génn dem ca gee bu duggee ci néeg bi ab biir bind jógaat dem ca gee léeg-léeg mu woolu di def loo xam ne kenn du xam loolu lu mu dugg fawal ma gaal gi kaay def nangam ak yu dul jeex nga xam ne maanaam 24/24 sëñ Tuubaa ci loolu rek la daan nekk ngir rek sax ngërëmal boromam ngërëm loolee rek lépp ba mu ca jotee ci guddi gii la ko amee tey moo tax sëñ Modou Moussa woote guddi gii wax ne képp koo xam ne ca lañ mën a wax fanaan nga Touba tey boo ko fanaan Touba bu bët set nga wecc ay bakkaar loolu mu gisul fenn fu ñu ko bind ci àdduna Cheikh Moussa moo ko wax de ku fi fanaan tey set nga wecc ay bakkaar mag sax nettali na moo xam ne nee na bokk na ci misaal yi Cheikh Moussa daa joxe daana wax ni bokk na ci ngëneeli guddi gi ab sàmm bu fi jaaroon tey sàmm ak juróom dajeeg nawet jur googee lekk ci ñaxam Touba jur googee ku ko jëfandikoo ku sëtoot si kooku yaram araam na sawar loolu lépp bokk na ci ngëneeli guddi kon guddi gu rëy ngi ne ko màgg ngi ne sëriñ bi ne nañ ko màng bu baax ci pas-pas ci positif ci sellal ci yéene ju rafet nee na bu ñu delluwaatee yëpp ba ca kanamee nan maase waat nag ci turu yàlla yi fanaane boo bët set te ut waat xol yi bu baax te janoog sëñ bi tax ne kat mi ngi janoog noonu ndax malaayka yërmande yi ak tawféex yi nga xam ne da ko daroon ci guddi gi bu jant bi soo rek bañ seen li timis rek la tàmbali woon kon kenn ku nekk na yeesalaat pas-pasam yeesalaat positifam te sellal jëf ji te xam ne lépp loo xam ne yaakaar nañ ko ci guddi gi lu ëpp nekk na ci sëñ Matar Diop Thioub fekk noonu fii bis ñuy daje ci jamono sëñ Mouhamed Mbacke di waxtaan mu ne nu Cheikh Moustapha day wax nañu fii ci bëy ci bis nenu sëñ Modou Moustapha fekk am lu doon waxtaane nee na mu ne leen waa leen góor noonu rek la de waaye na ngeen xam ne man mii yàlla boole ak yéen na ngeen ci sant yàlla bu baax ndax bu ngeen ànd woon ak man it da ngeen nekk feneen te fii day jëfi kenn du fi sànk nee na daal ca teg ne nee na keroog Baye Matar lay wax ne ko Matar nee na ma ne ko Mbacke mu ne ko ne waaye nag na leen wóor ne man day ko ànd ak man yéen ñëpp na ngeen xam ne fii ci àdduna lu ngeen fi gis muy nuur ay xéewal ak i tawféex ba tax ngeen di sant na leen wóor ne loolee luy yëddu la de lu yëddu doo mën a fii ci àdduna waaye bu ëllëgee da ngeen xam ne loxo bi di tuut na waaye ñemewuma bor waaye dama am fay lu ngeen nee na Cheikh Moussa nee na noonu li ni gis lépp nee na lu yëddu la rek di yëndoo nii waaye dëgg mbir mi ëllëg lañ koy xam kon nañ santaat yàlla baax sëñ Modou Moussa Karim ci dimbali gëm na dimbali ci guddi gu tedd gi kon sëriñ bi neen sant leen baax a baax soxna yi sëriñ bi toujours dañ koy faral di wax di jëmali ci ñoom it seenu cant nag te yaakaar naa bu leen santee yéen jëwriñ yi da ngeen xam ne cant googu war na ndax néewaa na jëwriñ di ko déy mbir te jottaliwu ko ak cant ak soxna yi kon nee na liggéey bi ni ngeen ci taxaw ak pas-pas yi ngeen ci am gis na ko bu baax a baax kon mi ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal tey ñaanal ñëpp bay kenn nee na nag mi ngi ñaan suñu borom ñaan goo xam ne ñaan bu yaakaaru mooy kenn ku nekk aajo joo fi andi sa aajo yi jëmm ji wala aajo joo xam ne daa am koy fasaaleel wala ñooy fasaaleel aajo jooju Sëriñ Tuubaa mi ngi ñu dégg ak Cheikh Moustapha yàlla suñu borom faj aajo yooyu képp ku fi andi ak rag wala ngay fasal kenn rag googee ci dara ji Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Moustapha na daal di saafara wu léegi xéewali suñu borom yi nga xam ne tam yàllaa ko moom te di ko joxe mi ngi diis yàlla mi nga xam ne xam na lépp te mën na lépp te lu ko soob def taalibeem yii ñun ñii nga xam ne ñoo di jumtukaay te di ko ñaanalale jullit yëpp nee na mi ngi ñaan suñu borom xéewalam yooyee nanu ko sotti ba kenn ku nekk yéene ji nga am ngir liggéey suñ nga defe ko nanga ko bëggee tam yàgg dara ji Sëriñ Tuubaa kon bokk yi nan yeesalaat pas-pas yeesalaat passé bi ñaan suñu borom buñ ko ñaanee mu may noo de Cheikh Moustapha Mohamed na fi yàgg yàlla na fi yàgg nan ko ñaan yàlla te xartu ci buñ ko defee yàlla dana ci dimbali yàlla na wér li bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa lépp yàlla ko def nun dong la am waaye ñun ñi moom dong la am kon nag jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh fu waay toll ni ñaan na taala loxo